réer duñu la réer mbégum jaam yow mi la baake foo mën a jëm yóbbu ñooy. asalaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ah soxna Ndoye na ngeen def. maa ngi fi Paa. yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi ci jàmm. naka coono yi. naka tàngaay beeg nawet bi. waaye nii di métti rek. ba ndox mi sonalu leen. maa yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu baax alhamdulilah. ah xale bu baax bi. xale bu yaru. wax dëgg yàlla yow sa jëw ci quartier bi moom ragalu ma la koo wax. ñëpp nee nañ natt bii nga yor depuis nga ko yor ba léegi dawoo tuxuwoo laqatuwoo fu la waaye woo nga wuyu ko. ah ba tax na nag tey jii sama tànk yi ma fi indi mooy mbirum natt bi rek waaw bëggoon a xam diggante bañ tabaski ak léegi. ñaataa fi nekk gum ci kees gi. 1 million 500 mu ngi ci kees gi. ah waaw loolu moom taw féexee na di. waaw taw féex na man nag lii ma lay wax nii dama la koy en tant que sama diggante man ak yow mu yem sama diggante ñun ñaar ñii kenn bañ cee jot damaa bëggoon nga teggil ma. ma teggil la ci màggal. waaw ndax damaa am soxla boo xam ne il faut que ma faj ko dafa urgent ma bëggoon daal nga teggil ma li fi nekk rek ñu continuer natt bi. natt bi màggal taxu koo jóg tabaski moo ko tax a jóg. bu ko tabaski taxee jóg te ma am soxla ci màggal gi mënoo maa teggil léegi. da ngay bàyyi bañ màggal yi mi ñëw ma teggil ndax ma la teggilee sa morom ñëw bëgg ma teggil loolu mënul nekk. ah ba tax na mënoo maa teggil nii. déedéet. ah toll na la foofu. billaay egg na ma foofu parce que ma la teggilee sa morom ñëw bëgg ma teggil ko. baax na. te mënul nekk. baax na yàlla baax na li leen naqari man teguma leen ko. man moo ñu naqari. xamoo lu leen naqari. déedéet te doy wër ni doo dugg Touba. damay tey dugg. sa lii damay tey dugg. di nga ma taxaw ngaabu xaar ma ci biir Baye Fall yi yow. mënoo taxaw romb ngaabu. man maay kuy dugg. baax na baax na ba nga fekk ma Touba. ba nga fekk la Touba. baax na dama la sa grand bu rëy ngay lëppër lëppër yi. loolu wax ko sa baay. sa koppati. baay. Bari saxaya tan seeral mi seeral nank salaamaaleykum. c'est pas la peine nga naan salaamaaleykum yow di si quartier bi nga dëkk xanaa bokkoo si groupe quartier bi amoo jotu léegi affiche xanaa gisoo affiche yi ma fi taf di tere ku fi sol yi ndax sol yi bon yi laay bañ ndax ban jotee si ndigal bi ñu ne màggal bi ñu fay ñëw ñëpp duñu xeesal duñu teg gerefaas duñu sol lu bon duñu sol bodi duñu dangal laa jël samay décision si quartier bi ndax quartier bi maa leen yilif je suis le tout le père dans seen quartier ici lii laa bëgg xam lu ma bëgg nga dugg si biir kër gi futtee ko yor naa fi ay jàllaabe ma jox la nga sol teg sa kol mël fu dégg nga wax ji pare yilif kàcce bi daa tax nga moom waa kàcce bi. nga ni ba ñuy solloo lu ñu neex déggoo li ma la wax dama ne yilif kàcce bi taxul nga moom waa kàcce ba ñuy wax li ñu sorog lu ñuy bàyyi pour la. ok yow koo naan yow moo waa quartier bi dama ne yilif kàcce bi taxul nga moom waa kàcce ba ñuy wax lu ñu sorog lu ñuy bàyyi lu sayoon ci sama sol. tey nga xam ne ni waxuma la sax yéen ñii gone yu quartier gi yéen seen i ndey ak seen i baay si quartier bi sax man maa leen moom tey di nga dugg si nii maasina waa ma ñun fii ba nga tëral sa bopp. bu simmeeku di am yow yaay dem simmeeku sa année 60 bu ma la rombatee ba nga naam li nga sorog li nga bàyyi man ak yow la sa borode bu bëri ba na dégg nga. mais man ngay yor yow benn yaa ngi yow yaa xam ne di nga fi jóge nga xool si biir nga sumbeeku wala mu ñuus la léegi. ñëwal ñuus. yow da ngaa def ni damay kaf. yow laay ñuus ndax yow paa bu réew nga. defal nii doo def nii. nga nekk da ngaa paa bu réew nga. boo ma bañeewaatee bañeewaat. barki borom no xaaral borom Touba Ndiarème waxul lu am. waxoo lu am. Megere. mani Mbaye loolu boo ko waxee waxoo lu am. kii sama géeru juddu la. ma tudd ko li nii sama loxo. tudd ci noppam. ka mooy baayam ndayam nekk sama waay. kuy baayam nga ni kuy baayam. kii waaw. Guèye Wassap. Guèye Wassap ay baayam. yow pëtëm naa sa baay ba taay. waaye waxoo lu am. pëtëm naa sa baay ba taay. Mbaye waxoo lu am. non man man ngay poñ. waaye wala sama baay bëtam la ba taay. wuy ma bëtam métti moo tax nga xëy def sa habillement bu yàgg ba yow mënoo dimbali ni ñoo chef de quartier bu soof nga. xamoo sa bopp. kii du def nii. xool dama lay ñuus léegi de boo ma waxaatee tabar man ñuus la ba nga duul. yow bi kon nañuy ñuusal. wéroo na nga de da ngaa neex. yow Paa Megere bàyyil ma paa wow bii bu ko ray kii dafa wow. bàyyil ma paa wow bii. nañ ñuusante Mbaye nañ ñuusante. Mbaye nañ ñuusante. génnal sama diggante ak moom. barki borom Touba Ndiarème nañ ñuusante. génnal sama diggante ak moom. nañ ñuusante Mbaye. yow dinaa xam ne nag yow yaa moom quartier gi wala lan la. génnal sama diggante Mbaye doon tëdd quartier taxul nga moom quartier gi. dëgg yàlla. yow lan mooy sa problème. yow Megere yow seet naa la prend pour kii. ban ma falee ba léegi dama leen nuyu sax nga may fayee bakkan. maa tey di la fayee bakkan.
ma rek ñëw sul génn sama diggante sama ndey yow ay waay Fatou jaay ma ko ñaan ba maag paa bi Fatou yaa ngi seetaan dama amee bët mbaay paa bi nga dimbali ba bàyyi ko bàyyi ko taxawal Fatou bon naa ko de bàyyi ko Fatou bon naa ko de xaaral Fatou tekki ma sama nombal bàyyi paa bi tekki ma sama nombal boo bay tekki ma sama nombal booy tekki ndem mooy ñu sa xol tekki ma sama nombal te léegi gën a neex ndooma te yow yaa ngi may saxal suuf te tekki ma sama nombal li nga may saxal suuf bàyyi